mbokk yi salaamaaleykum ñu ngi wéy di nemmeeku tàngaay gu tar sax ci biir dëkk bi ci boori diggu bëccëg waaye itam bu ñu ñëwee ba ci guddi gi daanaka température dana dal bu baax yenn gox yi sax dana féex rawatina boori sow bu njaaree ci leeral xibaar yooyu la tàmbalee ko suñu animation satellite dinañ tàmbalee di am niir yu bëri yoo xam ne dina tàmbalee di dugg ci biir réew mi rawatina bëj gànnaar diggu dëkk bi jëm nag boori sow bu ñu xoolee sax ci suñu prévision guddi tey jëm nag ba ëllëg ci suba dañuy gis que ni asamaan si dana am niir daanaka ci goxu réew mi yëpp waaye nag du tax doon ay niir yu diis ay niir yu sew lay doon waaye asamaan si dana leer ci boori Ziguinchor Sédhiou ak boori Kolda température yi nag dana wéy di dal ci gox yu bëri ci réew mi rawatina ci boori sow diggante Ndar jàpp beeru boori Louga dinañ fa seetlu 20 degré ci way température muy température bi gën a néew ci boori Sénégal 20 degré ak benn ba ñaar ci boori sow maanaam Ndakaaru ak li ko wër jëm ba boori Fatick ba wàcc ba boori Ziguinchor bu ñëwee nag ba ci diggu dëkk bi jàpp boori penku foofee température yi dina gën a kawe danañ dem ba 20 degré ak juróom ci diggante Linguère jàpp Matam 20 degré ak juróom benn ca Tambacounda 20 degré ak juróom ñett muy température bi gën a kawe ñu ngi koy séntu ca Kédougou ci tënk rek mbokk yi daanaka température dana dal ci boori sow waaye tamit dana xaw a yéeg ba tax na sax tàngaay la ñuy nemmeeku ci boori penku diggante Matam Linguère jàpp Tambacounda ak Kédougou ci guddik tey gi bu njàllee ba ëllëg mbokk yi kon niñ ko seetoo ci fan yi weesu yëpp tàngaay bu tar la ñuy nemmeeku ci biir dëkk bi mën nañ ne sax boo faree ba weesu Ndakaaru tàngaay bi dafay fës jëm nag bu boori Bakel ak Matam fi nga xam ne nag mooy Ndakaaru foofee température dana fa dal 20 degré ak juróom ñett moom la ñuy séntu ëllëg ci ajuma ji muy ay température yu dal yoo xam ni li ko waral mooy ngelaw liy jógee ci géej mooy wàll yaan dugg ci Ndakaaru bu weesoo Ndakaaru nag boo duggee ci Thiès jëm nag boori penku foofee température dana fa kawe lool fanweeri degré ak juróom benn mbokk yi jëm ba juróom ñett diggante Thiès ak Mbour jëm ba boori Fatick waaye ñeent fukki degré ak lu teg la ñuy tàmbalee di séntu ci yenn waxu diggu réew mi lu ci mel ni Kaolack jàpp Kaffrine waaye tamit bëj Saalum jëm boori bëj Gànnaar ak penku température yi gën a kawe dinañ ko séntu ca diggante Matam Bakel Tambacounda Kédougou ak Kolda muy maanaam boori penku réew mi jëm nag ba boori bëj Saalum ak penku foofee la température yi di gën a tare waaye nag ci tënk tàngaay gu metti la ñuy séntu ci biir dëkk bi comme niñ ko seetloo ci fan yi weesu yëpp Ndakaaru nag dana wëy di nemmeeku ñu fay nemmeeku daanaka péex waaye tamit température yu dal ci diggu bëccëg gi waaye péex ci guddi gi jëm nag boori bëj Gànnaar ak sow maanaam boori Ndar ak Louga mbokk yi li moo doon xibaar yi ñu jox leen dig daje ba àjjuma ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf